nga jiite Ndiaganiao à nous ah. oui. waaw nga bokk dëkk ak Bassirou Diomaye Faye. dëgg la tudd Léon Diomaye Gningue. nan nga bokkee ak Bassirou Diomaye Faye. dëgg la waaw. waaw Omar Gueye question boobu dama ci am sawartement pour tontu ci parce que soo xoolee Ndiaganiao dafa nekk dëkku séeréer am na yeneen ethnie mais bëriwu fa soo xoolee Ndiaganiao en grosso modo rek ñun ñëpp ay mbokk lañ quoi. Le président son excellence yàlla def aussi ñu doon ay xarit d'abord voilà bokk ci ndey bokk ci baay mag moom ñu bokk turandoo aussi màggnoo ci benn koñ. mën naa jàpp ne ci benn koñ waaye ci benn kër quoi. defandoo lépp yàlla boole ñu aussi ñu bokk le terrain politique yàgg xeexal Ndiaganiao yàgg servir Ndiaganiao. nga bokk ci coalition Diomaye yéen kon Diomaye moom ñuy wax te mu nekk États-Unis mooy seen turandoo. waaw Diomaye boobu te mu am xeex yu mu def université de defe naa xeex yooyu le président sortant Macky Sall gisoon na ci boppam. ba moom bu mu jàppee le président Bassirou Diomaye Faye. jàppaat ma aussi man mii di turandoom amoon na lu ko métti ba defoon na ci benn poste ba ne Macky Sall lan laa ko def ba mu jàppandoo samay ñaari turandoo bu mu jógee foofu aussi newoon na Macky Sall yow da nga fàtte ne que bi nga ñëwee université man maa xeex yow ba nga am des meilleures conditions kon jàpp nañ ne non seulement amoon na lu ko métti mais mu ngi doon fàttali le président sortant Macky Sall lu mu ko defal daf ko defal ba pare moom mu dem ba tollu États-Unis aussi gis le régime sortant di singali ñi nga xamante ne ils étaient contre leur fait moom affaire bi métti woon ko ba bi ma génnee moom moo ma njëkk a envoyé vocal ne ma man dama xamul exactement man lan laa def Macky Sall on se connaît très bien. bu muy ñëw États-Unis aussi on se connaît bi ma nekkee université aussi moom moo ko doon xeexal ñoom Macky Sall ñoo doon topp ci ginnaaw kooku. waaye àdduna dox nag ba Macky Sall jël ay doomam jël ay turandoom tëj leen kaso ci yaama ne. kon turandoo Diomaye xaritu Macky Sall la woon à l'université. waaye xaritam non Bassirou Diomaye Faye mais turandoom bi nga ko tuddee. dëgg la xaritu Macky Sall la woon. non la turandoo Bassirou Diomaye di sama turandoo leader Macky Sall la woon à l'université. moo leen doon ñoom ci ginnaaw lañ doon topp ci ginnaawam lañ doon topp moo leen doon xeexal waaye. léegi ñu dem ba bis ñëw turandoom nekk le président de la République remplace le président Macky Sall. effectivement je me rappelle moom mos na xam nga moom il est dans le panafricanisme. mos na organiser benn forum bu mag benn événement bu mag aux États-Unis mais je pense bien que buñ ci waxtaanee daf ma ne woon Macky Sall non seulement da ko soutenir woon. ne ko yow sama grand nga ñëw yónni fa ay ndawam ñu assister ci événement boobu. kon ñooñu. du tey lañ amoon relation quoi yàgg nañ am ay relation yu profond àdduna dox nag ba gis nga nu mu demee mu jël ay doomam jël ay turandoom tëj leen ci kaso ci lu dara ci lu ko neex rek. léegi balaa ñuy dikk ci circonstances yi taxoon ñu jàpp la wala sax ñu dikk ci yow bi lay jàpp da ngaa seeti woon Bassirou Diomaye Faye en prison. nan la demoon circonstances yu la jàppee woon jàpp la prison. waaw maanaam Diomaye dafa dugg prison matul sax. nga seeti ko matul sax quelque temps dans la semaine. ñu jàpp la nan la demee woon. waaw d'abord dama demoon dañoo toll woon benn moment dañ doon wàcc sur le terrain nag di xeex parce que y avait trop d'injustice di xeex nag mais pas avec violence quoi. je l'ai toujours dit quoi ñun ay fait lañ doon xeex injustice lañ doon xeex bu ñu demee nag ba dissoudre le parti PASTEF jamono yooyu aussi maa ngi doon dem Ndiaganiao di ànd ak mon ami Guy Marius Sagna. maa ngi koy nuyu au passage. ma def benn post sur WhatsApp statut WhatsApp. ma wax ci dissolution parti PASTEF bi ma ci waxee ñu jël statut boobu def ko capture jox ko le procureur autosaisir te bu ñuy def loolu dafa fekk le jeudi laa dem seeti le président Bassirou Diomaye Faye ma seeti ko aussi ñu wax. seeti ko prison waaw seeti ko Cap Manuel. ñu wax ci situation dëkk bi wax ci injustice bi. moom aussi am na lu ma doon junj quoi parce que xamoon nañ naka jëkk bi ma xamee depuis enfance. depuis may jiite ay association au niveau de Ndiaganiao yàgg na xam ne man bëgguma injustice. ci la ma junj benn affaire. wax benn affaire boobu nag ma bàyyee ko xel parce que nous on était tellement prêts bu ñu jógee foofu nag. mais lan la waxoon lan la junj. non dama ne woon rek bon dëkk bi dafa toll foo xamante ne tout le monde est en sursis.
man j'avais bien compris xamoon na ne nañ ma jàpp quoi. parce que man mënuma woon comprendre luñ ko jàppee quand même. ñooñu doon def ay démarches pour des marches au niveau de Ndiaganiao muy avorté et finalement j'avais dit que on va insister parce que constitution bi moo ñu ko permettre. bu ñu demee ba xam ne suñu doom suñu mbokk dañ ko jàpp injustement il fallait réagir bi ma demee moom aussi mu ngi doon waxtaan ak man di naxtaan ak man mais dama ko ne yow xam nga ma moom aussi juñoon na ma ne nous étions en sursis. bi ma ko seetee le jeudi même pas une semaine le mardi jour 15 août. da nga ko seet jeudi vendredi samedi dimanche lundi mardi ñu jàpp ma ci lenn de critiquer seulement du fait que ñu dissoudre le parti PASTEF ñu dissoudre ko ma wax ci def ci benn statut de parce que boobu bindu ko ma ci man nag sama pilim dafa ñaaw. man nag daan naa gis say statut quoi. waaw sama pilim dafa ñaw quoi dafa ñaw quoi mais j'avais tout simplement critiqué du fait que ñu dissoudre le parti bi te teguñ ko ci yoon. ma ne c'est une décision illégale et irresponsable. xoolal xam nga nu ñu def xam nga ñoom dañu amoon benn chaîne. suñu la bëggoon jàpp dañuy am seen nit am ñuy def le sale boulot dañ ma fi ma doon liggéey à l'AIBD dañ ma njëkk jox demande d'explication. ci loolu dinaa dikk ci AIBD mais ñëwul ci circonstance yi la jàppee circonstance yooyu rek loolu mooy chaîne bi rek dañ ma njëkk a jox demande d'explication pour ma bàyyi loolu yàggul dara ñu defaat ma mise à pied de 8 jours ci benn poste bi ma waree reprendre jour boobu lañ ma jàpp ci même poste bi. vous voyez loolu moo nekkoon chaîne bi. maanaam dañ ma njëkk a sanctionné fi ma doon liggéeyee. ci même poste bi. AIBD biñ ma sanctionné le jour bi ma waree reprendre jour boobu sama jour lu fête la. dama ñaanoon permission feetu 15 août. 15 août ma ñaan permission 15 août la jàpp quoi. waaw ma ñaan leen permission pour dem feetu avec ma famille ñu bañ ndigal yow boobu ñoo ngi may gasal camp jour bi ma liggéey see ci lañ ma fekk aéroport fekk ma en plein exercice may liggéey xoolal ñu jékki-jékki nee ma waa dikk yow lañ seet si yow lañ jël si affaire bu yéeme ci kanamu ñëpp man affaire bi dikkee ma ci kaw ma ne man sàccu ma reyu ma nit dafa ma leneen. je vais répondre man dem bureau waa dik ñëw après ñeent nee ma bon convocation bi yaa ko moom si la dik ma ne leen amul benn problème ñu def noonu aussi dem dik man ak ñoom ci kanamu samay collègues yi ci kanamu passagers yi ak foofu nu mu bëree nit da ngay jàpp ne sax ab criminel lañ jàpp quoi. ñu mel ne di la humilier quoi. di ma humilier dañ maa humilier humiliation bu amul fenn te man j'ai toujours été un modèle à l'aéroport def sama liggéey tranquillement avec sérénité avec professionnalisme wàcc awma kenn problème mais ñu bëri bu ñu gisee loolu aussi dañoo jaaxle parce que ils pensaient que dama def benn délit au niveau de l'aéroport dañu jàppoon ne que dama sàcc à l'aéroport dama def lu grave aéroport quoi ñu bëri après à la fin le lendemain ma gis presse bi di ko relayer partout on a accueilli un membre de. waaw parce que dem yaa ngi may yónnee statut bi. voilà mi noonu voilà effectivement. parce que man on m'a toujours taxé de membre de PASTEF mais bëgguma ci woon a wax quoi parce que lu PASTEF doon xeex aussi c'était la. mais yow frappe nga bokkoon nekkoon PASTEF quoi. waaw frappe mais même dans la presse membre PASTEF la doon tuddee te yow nekkoon PASTEF. effectivement mais pour bëgg la jàpp il fallait que ñu coller le PASTEF. voilà mi noonu mais j'avais assumé bu ñu ma waxee tuer de PASTEF ma ne leen oui. ñaata mois nga def prison. j'ai fait 7 mois laa def 2 jours moo ci manqué mais soo xoolee ak yenn weer yi ça compte benn 31. peut-être lien de parenté yi nga amoon ak Diomaye ak peut-être yooyu ak poste yi nga doon def. non c'était sur la dissolution de PASTEF. c'était ça.